jërëjëf bokk internet yu impro am na nu mbégte jàkkaarwaat ak yéen saa su ne rek bu yu mel ni amee di actualité impro jóg ànd ceeg Medoune Diouf ak Fadal ngir waxtaan li nga xam ne moom mooy jafe-jafe askan bi kenn ku ne gis na li xew démb ci partout ci banlieue bi ak fépp foo xam ne rek ci Ndakaaru la muy manifestation yi nga xam ne dugg nañ ci dëkk bi di saccager di taal di yàq waaye li ma naan ay du yem ci bopp borom saa su ne rek bu mbir amee di nga gis ñoo xam ne dañ ciy raax ci biir jàppe seen bopp ay manifestant te du ñuy manifestant parce que manifestant buy manifester dafay xool au moins li nga xam ne moom la état moom xanaa su mënta ñàkk yàq baaxul waaye su yàq mënta ñàkk xanaa ngay yàqal ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal waaye ay privé yoo xam tey ñi ngi góorgóorlu yor seen i bitigu téléphone di jaay dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ñenn ñi di nga xam ne ay client lan indi fay téléphone pour réparer leen ko ñu yàq ko jël téléphone yi daw yóbbu ko doo xam lu muy nuru fii ma taxaw nag mi ngi nekk ak ci Sonatel bi ngeen gis Sonatel bi ni Medoune sama ginnaaw waaw ñu ngi daajee ferraille yi kon daanaka léegi ferrailleurs ñoo ci des ngeen gis ko nii muy lu doy waar loo xam ne métti na waaw mais li ci doy waar rek moom mooy gi ngeen noonu ferrailleurs yi ñoom actuellement ñi ngi mel ne ñoom moom li ñu jël kon ku nekk nga gaare sa saret di jël di yóbbu léegi li ñuy xaar mooy jël ko dem yóbbu ko jaay ko ferraille d'accord lii bu leen neexee def ko mais li may métti lu mooy bonne volonté yi nga xam ne tey am nañ seen dërëm ak seen ñaar dërëm daaj seen boutique di góorgóorlu teg seen taabal ut seen i bagage ñu yow daaj seen i magasin jaay ko te ñooñu politique gu ñu état fayu leen ànd noog parti pouvoir ànd noog opposition ñoo ci gën a yàqule mais du day dem ci biir xool waa ji nga xam tey mi góorgóorlu la daaj place am laaj kay ñu daaj place am jël fay téléphone ak ay téléphone jàmbur ak ay xaalis ak ay ordinateur laaj ko nan la situation bi ñëwee ak nan la ko yëgee mi doon topp ma wax loo ko dana jafe parce que alal dafa sax ci xol boo gisee ñu koy saccager di ko yàq suuf ay yoo xam ne matériel jàmbur la neexul ci xol mais ñu ngi koy masaw bu ko laaj yëf yi nan la demee ak nan la ko yëgee laay ñu ngi lay nuyu la masaw bëgg a xam exact affaire bi nan la demee. waaye sëñ bi ñu ngi leen di nuyu seen téléspectateur yëpp di rafetlu seen liggéey aussi waaye lii daal ni nga ko gisee démb bi verdict bi génnee dama wàcce tëj sama boutique ñibbi sama kër bi ma ñibbee sama kër daal après lañ ma woo ni ma booy daj nañ place bi tey laay doog a xëy si bi ma ñëwee lii laa fekk daj nañ place bi jël matériel yi fi nekkoon ordinateur yi jël téléphone yi fi nekkoon toj vitre yi clim bi sax dañ ko doon démonter mais jotuñu ko démonter affaire yi daal nii la demee. mais ñooñu duñ ay parce que manifestant du sàcc du dajji magasin wu jàmbur. non loolu moom xoolal raskulu bi filmer raskulu bi ni raskul ba dafa koy yëkkati mu dul raskul baa ngi xam nga kii dafa préparé li muy def xam nga kii ñëwul pour manifester parce que kii bu dajak yow tey nga bëgg ko xañ li mu bëgg a jël mën na laa rey parce que lii coup la boo xam da koo préparé parce que raskul ana manifester ak raskul gis nga kànnaar yi mënuñu ko dajji mais buntu bi si boppam lañ perforé lañu kii. c'est des personnels si boppam ce sont des professionnels. ay professionnels lañ ñii en fait duñu ay manifestants quoi bokk man gëmuma ni si Sonko lañ bokk mais ñii ay sàcc lañ. mais gis nga Sonatel bi biñ koy dajji dañoo indi seen appareil yooyu noonu appareil yi menuisier métallique yi di yor. mël yi lañ indi pour dagg ko nga xam ne ñii dañ ko préparé quoi moom daal doy na waar quoi saa doy na waar trop. léegi yow ngay privé góorgóorlu dajale sa table ba yàlla dimbal la nga suturloo sa magasin ñu ñëw jël say téléphone non seulement jël say téléphone client yàq sa palaat te yow politique woo laale woo ci. wallahi lazim loolu da la demee sëñ bi mais sant yàlla rek sëñ Tubaawul morom ñun moom ay julit lañ te ay murit lañ sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar. waaw sant yàlla bu baax. tey boo ma doon xaymaal valeur bi ñu fi jëlee à peu près ñaata lay nekk parce que. non en ce moment moom mënuma xam moom parce que bare na ay téléphone jàmbur yu ñu fi jël machines yi may liggéey aussi jël nañ ko ak yeneen. moom après il faut loolu ñu xool jéem a def état bi xam ñaata la quoi mais pour l'instant moom mënaguma la wax ñaata la quoi. mais lii ba kañ saa bu manifestant amee rek nga dégg ko ci loolu koo xam ne yoonam newu ci ba kañ. doy na waar xanaa état bi rek. non fii maa ngi fi bëgg yàgg nag. maa ngi fi bëgg yàgg de def naa fi plus de 10 ans moom. fi laay suturloo fi laay amee lu may yóbbu sama kër mais bon ni noonu daal la demee. te kon c'est sûr que ñiy dajji boutique bi yàgg nañ fi romb di opérer xam ne fii place jaay ko téléphone. loolu moom mënul ñàkk dañuy romb di xool bu yu mel nii amee ñu profité ñëw daf li ñuy def daal mais bon yàlla baax na quoi dañuy sant yàlla bu baax yàlla moo ñu joxoon lii mën nañu jox lu ko ëpp suba quoi. waaw sant yàlla rek. boo amoon message booy wax jeunesse bi lan la ñu xam ni teraanga doon koy liggéey mais pas nga koy agressé di sàcc. jeunesse bi li ma leen di wax mooy ku si nekk na liggéey parce que liggéey lu lew yóbbu ko sa famille moo am solo quoi parce que yu mel nii boo ko defee jël alalu jàmbur dam jox ko sa famille wala def ko leneen du la jëriñ dara quoi man daal bu doon sama sago
ñu bàyyi li ñuy def parce que bon bu ñu yàqee Sonatel wala leneen mën nañu wax loolu peut-être que état ko moom mais lii yëfu jàmbur koo xam ne day daan dooleem di xëy di liggéey nga ñëw yàqal ko jël ko mais doy na waar daal doy na waar man daal sëñ bi daal boo bëggee dégg dëgg daal xamatuma si dara quoi dëkk bi daal xamatuma si dara fi mu nekk. lan ngay wax tam autorités yi nga xam tam daanaka ñoom itam am na ci fee bi ci lan bokk parce que tam depuis verdict bi wàcc rek ci la lii am lan nga ban message ngay wax aussi. waaw mais man xam nga côté justice bi moom mënuma ci prononcer lu bare mais daal comme Macky Sall muy suñu président ni mu ko waxee woon ni bu fekkee dama jàpp nit dëkk bi tàkk du ma ko jàpp si wax job mu waxoon loolu si loolu la waroon delluwaat rek parce que bu defoon loolu amaana lii nii du am quoi mais nag le coup est déjà parti quoi. mais biñ koy dajji pël boobu takk der yi fan la nekkoon. non booy yi dañoo bare policiers yi mënuñu leen contenir booy yi bi ñu ñëwee policiers yëpp a daw ñëpp a daw abal leen. parce que bi ma ñëwee ci biir magasin maa ngi sentir xeetu grenade bi nga fiy xeeñ. sànni nañ fi grenade lacrymogène mu dugg fii si. mu dàq booy bi loolu la ma wax waaw. heureusement ba tàkkul. mais booy yi dañoo dàqee policiers yi reculé booy yi jël seen temps jël lu leen soxloon yëpp ñu jël ko. dugg Sonatel bi dugg si Auchan bi def li ñuy def lépp dem seen yoon. booy yi dégg naa ba 3 heures du matin ñu ngi fi. ba 3 heures du matin. moom daal doy na waar quoi. en tout cas dëkk bi ñoom tout le monde est en ñëpp dañ nekk si insécurité quoi nekk en danger. waaw ñëpp a ngi en danger ah. wallaahi lazim. te ba nii nga gisee nii xam situation xam nga fan la. manifestation ba le passé sama oto heureusement dama daw dugal ko si koñ bi gisoo ni ñu ko tojee. feu arrière bi lañ toj. heureusement tojuñu pare-brise mais feu arrière bi lañ toj te bële passé la woon. te yow liggéeyoo ak état sa yoon néew ci politique góorgóorlu. na waar quoi billaahi góorgóorlu wut daan sa doole loo yóbbu sa kër mais daal da ngay liggéey li ngay liggéey presque 5 ans 10 ans ñu ñëw yàqal la ko benn fan. dafa metti quoi mais bon sant yàlla rek. waaye man li ma la wax sànq rek ñun ay taalibe Serigne Touba lañ Serigne Touba lañ yaakaar. sant yàlla rek. ay taalibe Serigne Touba lañ yaakaar man message may wax rek mooy nanu xam ni yàq baaxul. su yàq mënta ñàkk na nga yàqal ñi ngi ko séqal waaye privé yi nga xam ne ay góorgóorlu lañ commencé ci taabal di góorgóorlu ba yàlla suturaal leen ñu samp place di ci daw lu jël ngir jox seen njaboot lii laay war a sóori bu ndee bay yàq nanu bàyyi xel ñooñu xam ne lii nu am état joxu leen ko ci taabal lan taabale zéro ba yegg si fii nu yegg si nanuy bàyyi xel ñi niy yàqal bu yàq mënta ñàkk comme yàq moom jàpp na ni mënta ñàkk nanu yàqal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séqal te bàyyi privé yi ndax kat dafay wax nii rek mais xolam neexul ay téléphone jàmbur téléphone client yi téléphone yi nga xam ne ay machines yi muy liggéeyee tey bu ñu ko jëlee yóbbu ko ci anam boo xam ne du dikkaat nga war a defaat investissement sa place pour mën a rentabiliser waat dafay métti nanu bàyyi xel réew mi te xam ne réew mi ñoo ko bokk koo yàqal sa bopp nga yàqal benn message ngay tàggoo ñu xam ne réew mi lu dul liggéey ko gën. waaw yéen di leen gërëm seen liggéey di rafetlu aussi seen liggéey di wax aussi jeunes yi di leen sensibiliser di leen wax ni leen bu ñu yàqal askan bi parce que askan bi ñu mag ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay quoi bu ñu yàqalee man moo la yàqal keneen dañuy yàqal seen bopp rek comprendre nga ñun ñëpp daal bon ay sénégalais lañ te am na yoo xam ne jaru ko fi quoi waaw loolu daal laa amoon lu may wax di leen gërëm di leen sant. lii ak càcc la lii moom ku mu neex ak ku mu naqar ak càcc la kii Rascool gëj naa ko gis ca maçon yay kuule Rascool moo yor lii waaw lii xam nga ne buntu bu mu peese day dañ gis nga noonu xale yi commencé waat nan taal surtout fii ci côté station Shell bi ci côté croisement 22 bi ci côté en face Auchan bi stratégie bi ñu teg nag mooy bu ñu taalee ful bi jaxasoo ñu daw song yeneen magasin yi ngir arnaque leen station Shell moom waxatuñu ko dundatul dee na oto yi fa nekkoon yëpp taal nañu ko taalaale Sonatel bi léegi actuellement nag borom pousse-pousse yeeg borom saret yeeg gaare di seq feeraay bi di yóbbu mel ni lu nu moom mel ni ku ravita weer dee ba wut sa ravitaillement